Omar ku baax la yonent baa ngi ko magee fanweeri at ak ñaar ba mu diggee ci lislaam la lislaam génn ci nëbbu ba lislaam dikkee ba am juróom-benn at la dugg yonent bi jël na doomam di Hafsa kon kuy xas Omar xamoo Omar de ba mu faloo xalifa mu génn ci mbedd bi gisul kenn mu dugg ci biir sol mbubbam génn te mus nañoo nodd Omar ñëwul ndekk amul ñaari mbubb benn mbubb la am dañoo fóot bële mu toog pour bu woyee mu sol ko kii mooy kan mooy Seydina Omar ñaata mbubb ngeen am kanko ko gooto tan o jogino wuppaama o jooɗi e nder galle ha o yoora nde o jetta o yaha juma o alano comci julɗo tigi nani o woni Omar durki tun tabolo Omar fi yonti doon toog buy xutba fi muy teg tànkam Aboubacar fa la toog nangul toog fi yonti doon toog bu Aboubacar toogee fi mu doon teg tànkam fa la Omar toog buggul toog fi Aboubacar doon toog gis nga julli di ni ñuy nawlewante kon nañu nawlewante waay kii tukulóor la kii soose la kii Tuubaa la jóge kii Bangeer kii Daasilaama kii Taslima kii Medina Gunaas kii Yoof Laayeen kii nangam déedéet nañu doon benn kullukum min aadama wa aadama min turaabin laa fadla li arabiyin ala ajamiyin wala li abyada ala asad illa bi taqwallah inna akramakum indallahi arab gënul ku ñuul gënul arab gënul làkkat gënul arab ku ñuul gënul ku xonq gënul ku ñuul yéen ñëpp ci aadama ngeen bawoo ki gën a ragal yàlla mooy ki gën a tedd ci yàlla Omar mu woote ci jàkka ja ñu ñëw Omar mu ne taxaw radiyallahu taala anhu ne waaw mbedd yi wéet na tey de lu ko waral ñu ne tekk ñu ne ko dañoo ne Omar yonent baa ngi fi yoon mu tàngal Aboubacar nekk fi mu tàngal tey moo fi nekk nan la ñuy def mu ne sama tàngal bi duma ko bàyyi de bu doon sama tàng bi ngeen ñaay yonent bi ci lewetam bu doon sama tàng bi ngeen ñaay Aboubacar ci lewetam toog naa waaye du ma tooña de ku tooñ nag danaa teg sama tànk sa ŋaam bi ba fa yekkul ki nga tooñoon waaye ku ñu tooñ danaa ànd ak yow ba tooñar bil la lii la Omar waxoon wasalaam mu daal di jóge foo ñëw ci kër gi ba mu duggee ci kër gi jabaram coow ko wax Omar ne tekk mu coow ba sonn mu ne ko baal ma yal na yàlla jéggal la dootuma ko def ki mu àndal ne ko hee Omar ndeke yow bokkat nga gay na nga ci biti waaye boo duggee ci biir ndeke yow picc ramatu nga ah ndeke yow kay duufoo da ngaa néewi xam nga néewi ak duuf dafa jegante ndeke yow duufoo da ngaa néewi Omar ne ko noppil ba may bànneexu maag moom la woon ba ëmb ba dikkee moom kenn la ba muy wéeru ci bopp lal ba du nelaw man maa doon jaaxaan nelaw ba muy matu moom kenn la man maa ngi sama aajo ba muy wasin sans ngañ sans perte mun na jëm bàmmeel ya mun na jëm kër ga métit googu mu wasin ñu nangu sant bi jox ma ko man bu ma ko yónnee yaayam yónni ko man lay def sama bos bàyyi bu yaayam bu ma lekkee lu neex jigéen ji la bu ma naanee lu sedd jigéen ji la bu ma solee lu sedd jigéen bii la bu ma demee am gan mu ganale ko jigéen bii la taab nag bu tojul mu lor borom kon bàyyi ko coow ma ci biti mu coow ma ci biir jeex na Omar dem ba mu dellu seen ndaw si daw gàttandu ko jox ko benn kër la mu ne ko lii lan la mu ne ko soow bu ñu suukaree meew meew bu ñu suukaree lem jërëjëf yàlla na yàlla fay la soow bu ñu suukaree lem la Omar ne ko man de ba ma tuubee ba léegi bëgguma naanati ñaar ñu jaxasoo waaye dinaa ko naan ngir sagal la jigéen sag rek la am Omar jël daal di naan jox ko lekkat bi ndaw si sukk foon ay tànkam ne doom bu yaayam góorgóorluwul baayam góorgóorluwul doom du tekki de kon bu bàyyi yàqee na bàyyi na ndey baaxal doom tekki bu ndey yàqee na bàyyi baaxal ngir doom tekki lu ko mooy doom dafay doon baara ñin ni de
yaay baaxalul baay baaxalul bu doom magara doon baara ñun yal nañ ci yàlla musal yaa rabbi. kon Seydina Omar moo tàmbali lii yal nañ ko yàlla fayal yaa rabbi. Omar moo téye micro bi lii yéeme na kat Omar moo téye micro bi ñu netteloot Omar yal na yàlla fay Omar. Omar mi ngi tëdd ceeti Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon benn tomb boobu wéy na maa ngi ñëw ci sama avant dernière tomb lii nag maa ngi ko jëmale ci nee nañ bu ma tudd buur yi ah kon du ma tudd buur yi waaye dinaa wax ba mu leer mbokk yi mooy tuyau bi tojoon Dakar dowul ne dafa màgget de suuf si moo yëngu woon suuf si moo yëngu woon Dakar benn dugguwaay benn génnuwaay la te Dakar am na 4 millions ngi ay nit jëm ci 5 millions te benn duggukaay benn génnuwaay la buñ ko waxee ñëpp bëgg a génn kon bakkan yu bari daanu de moo tax ñu masqué ko man na boo gisee ma koy wax mooy nañu jël suñu précaution fii ak jamono suuf si dina yënguwaat ba yegg si waat Sénégal lu koy waral ma wax ko diggante suuf si ak jant bi bu yéegul wàccul 150 millions kilomètres la bu wàccee tuuti lan moo koy wàccee mooy bu nawet jeexee noor dikk bu naaj bi tàngalul pepp ñax yi kon dafay fënax bu déwénee dafay nëb du mën a sax yàlla mooy hakim mu wàccee naaj bi pour pepp ñax yi mun a wow dugg ci biir suuf si bu déwénee mu saxaat moo tax yenn temps suuf si dina wàcc ba doon 139,59 millions kilomètres leer na ci ginnaaw suuf si am na beneen suuf su fa nekk daaw badar ba ñuy def badar wala de badar bi passé avion bi njëkk a wàcc ci kawam ci la wàcc mooy planète Mars ñu ko tuddee Mériix moom digganteem ak jant bi mi ngi doon 227,94 millions kilomètres ñaari téeméeri millions kilomètres ñaar fukki millions ngi kilomètres juróom-ñett millions ngi kilomètres ak benn million bu ñu xaaj téeméeri bërëb nga jël ci juróom-ñeent fukk ak ñeent mooy planète Mars fan yi sa indo yi am na bu ñu sànni man maa ngi koy suivre ndànk-ndànk foofu ma jaaral fa dara Ibrahim yaa ngi toog fii yaa ngi def direct ci rajo bi ana fil bi dox sa diggante ak rajo bi xam-xam gëm na loolu nga ñëw ci étage bi étage bu njool nga bës bouton bi rek am lu ubbeeku ñu tuddee ko ascenseur nga bësaat ne ko 4e étage laa jëm mu naaw ba 4e étage doo wax de mu ubbeekul boppam nga génn du gëm nga loolu nga gëm scanner ñu dugal la ci machine nga gis say butit ak say mbaq ak say xol ak say res ñu ne la feebar sàngam bi moo la dal dañ koy opérer dindi ko ñu nelawal la opérer ko dindi ko nga jógaat di nit sa xol yàqu ñu génnee sa xol dugal ci beneen xol nga nekkaat nit di dox du gëm nga loolu Seydina Ibrahim neel waaw waay waaw nga seet avion ay Boeing 747 ay Boeing 727 ay Boeing 737 mu yenn lu dem ci ay 300 tonnes tëb ak moom wàcc ak moom dara jotul jox bopp bi 90 jox laaf bi 45 jox laaf bi le 45 ñaari tànk gannaaw yi laalandoo bopp bi soog a tegu waaw cabine pilotage mus naa ci xettali benn avion maa ngi jógoon Balkan buñ na Balkan dafa mel ni nga ne Saalum ndukkumaan Saalum la rib Saalum la ñombaatu Saalum la lagem Saalum la boo ne Cham mooy Jordanie Syrie Palestine Liban boo ne Balkan mi ngi mel ni nga ne Turquie Yougoslavie Albanie Roumanie réew yooyu mi ngi mel ni boo ne Scandinave mooy Finlande
Suède ak Norvège waaye avion bi dafa dem ba ñëw dugg ci couche boo xam ne mënu ko jàll muy patini di def ni bugg a daanu ñu fay lampe biir avion bi yëpp ne ñëpp nañ takk seen ceinture waaye man takkuma de dama jóg dugg ci cabine pilotage bi oto bi ne daf may génn ma dugg ci biir léegi nan la avion bi di def mooy na jël lim boo xam ne impair la mooy 1 3 5 7 9 11 ngay daw par ñaari escalier dana ko génn léegi mu def ko rek avion bi génn mu ne waat dafay def la même chose mu ne kon avion bi dafay julleetu jëlal paire defal 2 4 6 8 10 12 avion bi dina jëlaat li ñu tuddee point R point mooy horizon bi boo seetee fële asamaan si dafa mel ni dafa taxaw la suuf nga dem foofu nga fekkat ca kanamam loolu mooy horizon ci tubaab yéen ñu jàng tubaab avion bu jógee du téen du wàcc ni horizon bi lay jam kon du mën a yéeg du mën a wàcc dafay jël angle 190 mooy angle bu jub bekkaw muy yéeg aviation bi fi mu jëm lii yàlla wax na ko ci alquran wa sama rafaaha wadal mizan guduwa shahrun wa rawa shahrun yonte ak Suleymaan tapem boobale xanaa gisu leen loolu bu leen di teega teel a di nga tey dama bëgg a wax bu sori ngir ngeen xam ki ngeen di waxal du ne ëpp naa nit déedéet li ma leen di nettali jànguma ko ci kayit dama koo dund dama koo gis dama koo def yii defuma ko waaye dama koo dund yii dund ma ko waaye dama koo gis wax bi leer na moo tax buñ na tali bi oto yi jëm Mali ñoo ko yàq avion bi jël 300 tonnes daanu ci piste bi te tojul nag tali bi oto ki benn camion jaar jël saf ñetti oto ñu ne toj na lan moo ko waral mooy marché balaa nga ciy jot nga jox diw balaa mu yegsi yow tuutee des nga fus-fusal mu fas-fasi dégg ngeen wolof bi nga fus-fusal mu fas-fasi oustaz fahimtal kalaam hakaza nga fus-fusal mu fas-fasi tali bi yàqu waaye bu ñu ko joxoon norme internationale yi kenn du nangoo jël dara kon tali yi baax juróom fukki at tali yi du yàqu suuf si nekk ci ginnaaw mooy planète Mars di 227,94 millions kilomètres digganteem ak jant bi lii sori na million bi ay téeméer bi ci tegu mooy Jupiter tubaab yi naan ko Jupiter arab yi naan ko Mustari dafa ngand moom digganteem ak jant bi mi ngi doon 778,38 millions kilomètres juróom-ñaar téeméeri millions ngi kilomètres juróom-ñaar fukki millions ngi kilomètres juróom-ñetti millions ngi kilomètres benn million ngi kilomètre bu ñu damm téeméer nga jël ca fanweer ak juróom-ñett diggante ñoom ñaar nag dafa am beneen biddiw bi fa nekkoon biddiw ba dafa explosé biddiw ba dafa toj àll boobu li fa nekk ci ay biddiw diggante planète Mars ak Jupiter am na doj fa nekk seen yaatuwaay 500 kilomètres la te Dakar Kaolack 92 kilomètres la Kaolack Tamba 272 kilomètres boo leen boolee mën na 500 mètres 500 kilomètres kon doj boobu daanoon Sénégal dana fatt Dakar ba Kidira dana fatt Podor ba Casamance yenn temps nag mu rëcc doj yooyu am bu ci rëcc appareil yi duñ ko mën a gis dafay doon supersonique ndax lumière mi ngi daw 300 000 kilomètres à l'heure anglais yi 186 000 miles lay daw du à l'heure de ngeen jéggal ma seconde 300 000 kilomètres ci benn seconde
mu doon 186 millions miles ci benn seconde. waaye am na lu ko gën, dañu foog ne lumière mooy gën a gaaw. boo demee ci atome diggante noix bi ak électron yi ko wër am na lu fay jaar doon modérateur moo gën a gaaw lumière. man maa ko wax ñu weddi waaye dina dikkaat. Arabie Saoudite ba ñu weddee ne weer bi bés bi ñu dog du dëgg ci balaa muy mot semaine ñu ne ndekk Saturne la woon, dafa joxoon gannaaw jant bi dóor ci ñett laafam yi ñu foog ne weer bi la, dañoo kafaara. man maa waxoon ne am na beneen suuf bu tolloog suuf si 100% ñu ne loolu amul. ndekk beneen galaxie beneen orbite même distance suuf si ki ko yore dem na ba ay 30 quelques années lumière moo dox suñu diggante. da ngeen dégg ñu ne rabbu shi'ra ci sooratu wan najmi diggante ma suuf si doon na 8,7 ci ay atu lumière. biddiw bi gën a jegeñ suuf si mooy jant bi, waaye gannaaw jant bi biddiw bi gën a jegeñ suuf si mooy li arab anglais nan proxime, arab nan ko zalmani. digganteem ak suuf si mi ngi doon 4,3 ci année lumière. supersonique dafa am loo xam ne ci benn seconde dana yëngu lu passé 20 000 fois nopp du ko dégg. moo tax avion bombardier yi ay Fouga ay Tornado ay Super Standard ay Phantom danañ dem ba passé nga soog a dégg seen son. moo tax ñoom seen hélice yi kanam gi mooy sew gannaaw gi yaatu. avion commercial yi di passé ñoom seen kanam mooy yaatu seen gannaaw sew. moo tax bu lay romb nga dégg ko bu lay romb doo gis. moo tax malakul mooti da nga toog ngay upp sa jëkkër mu romb la rey sa jëkkër te doo ko yëg parce que supersonique la doo ko dégg. waaye nag benn seconde lu mënta yëngatu 20 fois moom sous écoute la, taxta sam iyaat la doo dégg. fawqa sam iyaat mooy supersonique, taxta sam iyaat mooy sous écoute. sous écoute loolu doo ko dégg. waxuma sous écoute ñuy déglu sa téléphone de comme ni ñuy dégloo sama téléphone léegi. Amérique dafay déglu 30 quelques états lan la ñuy wax ba dañuy déglu France ba Angela Merkel fan yi dafa mer ndax dañ doon déglu ay téléphone moom chancelier bu Allemagne. kon kan la ñuy bàyyi? ñu ngi déglu ñëpp lan ngeen di wax. moo tax yéen kilifa yi na ngeen di néewal téléphone. dëgg la waxu leen lu bon waaye noon du dee dafay xëm bu ximalee ko rek dana songaat. noon du tekki ngembam daf koy oyofal. noon du sànni yatam daf koy wéer. danañu jël band yi daal di ko couper ko ba mu doon wax bu ñaaw waaye mën nañ jokkale band yi ba mu doon wax bu rafet. kon maa ngi leen di ñaan caméraman yi camérawoman yi journaliste yi ñuy jàllale ci Facebook, ñii jàllale ci YouTube Twitter, ñii jàllale ci beneen bi Facebook, ñii jàllale ci askaay yi ñëpp na ngeen liggéeyal Seydina Muhammad. bés bu ngeen wàccee bàmmeel yàlla fay leen ngëneel fekk ñëpp fàtte leen kenn du leen siyaare si yàlla du leen siyaare si. presse écrit bi na ngeen wax ak li may wax bu leen ci tiit. man luñ ma teg ngir diina yàlla ji nangu naa ko. Wole Soyinka tëj nañ ko ñaari yoon kaso mu génn.